waye nak bala ñu jox monsieur Fall kaddu gi dañ koy jox suñu mag suñu xarit muy gelwa baram buñ talal ab joxoñ la am ngeen lolu wante juromi baram yuñ talal kuy rom yelwan la suñu njit yak ñu dajale fi ndax xam ngeen lutax du tous ngir mëna jot ci ndimbal li dong té dé ngeen suñu njit yi ñuy sante ak di gërëm ngir mané gu amul ab ci suñu tour ñun ñepp ñi fi nek ak ñi fi nekut jaglél ko ñi ñu jox ndimbal li olen suñ jidi ko ci gis ngi bekk di layam layami suñ kanam di tagu melni ndimbal li sen ñaxi bop la sabab ñun nak ñun askan wi nga xamne amuñu kaddu amuñu fayda ñuy fecc ak di woy jaglel ko ndimbal li ci ñak fayda mané né len ubi suñu beut yi xol té xamné ak njobot mën ta sosu fait le terre bay ko ak man ki télé mu jé wax ci mbolo ci len ludul yel wan ko sax tak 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 té en gis ngeen né xewu may ku melni diru fanwéri at mu ngi am fi ak fenen ndimbal li ñu ñuy sédalé mo ñuy ray ray na bép jom ak ngor gu nekkon ci suñu biir ci ñu ñak jom kenn amatu fi jom ndax xam ngeen ne réew yi ñu yone may gi ci jëpp ak tiital dañuy ré sax fañ dekk ndax xam ngeen lolu rax ja doli suñu dom yu goor yi ak yu jigen yi nga xamne ñu ngi dun ci seen biir fofa ci bitim rew gatch reey na len muna tuñu sigi xol kenn ndax gatch muna tuñu sigi xol kenn ndax gatch deug la suñu rew mi jono gu nek wajj na fi mbajal mu nek wajj na ci rew mi waye lolu ñun ño ci wara taxaw du kenn ñun dong ñoo ci wara mëna taxaw suñu mam koj barma neena su fekente ne bu nga ré askor dé ko jox suba gu jot li muy dundé bu yagé nga soppi ko mala dak ngay doon dak waxna lé né li fi nekkon di kor koral ci jom ak ngor ndimbal li lek nako ndimbal li lek na bép jom ak ngor gu nekkon ci suñu biir du gis ngeen xiif bi ak mar bu metti bi nekk fi ak ñaka tolu gi raflé wi ndax xam ngeen lu ko yok ma wax leen ni ko yok gis ngeen réew ci bopam bu fekkentene li muy dundé ak diko wado mu ko yaakaar ci réew ni mom gis ngeen réew moma li ko dalé ci domam ba ci ay set setatam ben kaddu dong lañuy xam laaj len ma ban kaddu jerejeef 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 ñun nak ñun askan wi nga xamne amuñu kaddu amuñu fayda ñuy fecc ak di woy jaglél ko ndimbal li cho ñak fayda mané nañ leen ubbi suñ beut yi xol té xamné ak njobot mën ta sosu sax reen dëgër su sukkandiku wul ci len ludul yel waan gu sax dak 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 té en gis ngeen ne xewu may gu melni diru fanwéri at mu ngi am fi
ak fenen ndimbal li ñu ñuy sédalé mo ñuy ray reyna bép jom ak ngor gu nekkon ci suñu biir cho mo ñak jom kenn amatu fi